mooy ci xew-xewu jamono tooxi doole yi nga xam ne am na ci réew mi te mu juddoo ci yorin gu salte yorin gu ñaaw yi nga xam ne moom la Macky Sall yore réew mi bis bu ne nag benn feeñ waaye li ci gën a yéeme mooy ñoom léegi weddeetuñu saa seen jombe génnee weddeetuñu waaye xam ngeen wax ci lan la mooy fan la mbir mi jóge kan moo ko feeñal maanaam ngeen jégal ma ci wax ji waaye sàcc bu ñu jàpp bu ne far weddiwul ni moom nga doon sàcc waaye danaan kan moo ma boole foofu la Macky Sall toll ak nguuram saa su benn génnee rek c'est le premier réflexe mooy kan mooy laa tëb kan moo feeñal mbir mi loolu bu ab nguur tollee foofu lañ ci mën a jàngee mooy réew mi ngi ci musiba te lu ci sénégalais xam rek li ci nëbb moo ci ëpp téeméeri junni yoon moo tax jële fi Macky du doon lu yomb ndax waa ji ngeen gis nit ku ragal la nit ku tiit te xam na li tax mu ragal xam na li tax mu tiit moo tax lu mu munti def lu mu mun a def ba forcer troisième mandat candidature rek dina ko def troisième mandat moom kenn du ko fi tudd ndax ñépp xam nañu Sénégalais duñ ko mës a jox waaye tiit ak jaaxle ci yorin gu ñaaw gi mu yore réew mi ak tooxi doon yu rëy yi nga xam ne moo di ko war def nañ ko moo tax mu yaakaar ni mën na forcer Sénégalais yi tey bi ma ciy waxtaan ak yéen mooy li jëm ci li ngeen dégg ci 45 milliards yi ci li mu joxe ci jënd ay ngànnaay jox ko koo xam ne nee nañu ndax ay journaliste def liggéey bi nee nañu réew bi mu dëkk sax ñu ngi ko fay wër ngir ay tooxi doone 45 milliards yi jaaxaan démb pour la première fois ci assemblée nationale te lu am solo la pour la première fois en tout cas depuis ay at ndax mënu ma wax depuis indépendance ba léegi ndax fekkewu ma ko waaye man nekk naa député pendant juróomi at lépp lu jëmoon ci défense assemblée nationale dañ ko doon imposer ne vote sans débat kenn du ci wax ndax loo wax ñu ne la secret militaire loolu nag moo nar a nekk musiba fii ci Sénégal ndax nag ci secret militaire boobu la ay nit di jaar ay politiciens du waa armée de waaye ci secret militaire boobu la politiciens yi di jaar léegi pour di def ay affaires yoo xam ne ay milliards te kenn du ci wax ndax soo waxee ñu ne secret militaire léeg-léeg sax ñu yónni ay militaire bu cee homme politique da cee wax ñu yónni militaire ne dem leen dal ci kawam gis ngeen fan yii ay militaire yoo xam ne politicien lañu général à la retraite boo xam ne politicien la ñëpp xam nañu ko naan day daal sama kaw li may ñaan lépp lu jëm ci armée mooy nañu génn ci géewu politique bi du mbirum armée séparation bi war a am dama bëgg mu leer mooy ñun ay civil lañu lépp lu jëm ci opération militaire amuñu sañ-sañu wax ci parce que du suñu xam-xam jànguñu ko ñun duñ ci wax ku ci wax it yoon day dal sa kaw war nañ laa jàpp ne la lépp ci kaso bi donc lépp jëm ci opération militaire ni ñuy xeexee fan la ñuy xeexee naka la ñuy ban position la ñuy jàpp lan la ñuy utiliser loolu civil du ci wax mbirum armée la waaye nag lépp lu jëm ci kopparu réew mi ak ni ñu koy utiliser ak secteur bu mu mun a doon homme politique yi ak député yi am nañu sañ-sañu saytu ko dama bëgg mu leer te loolu moo xew ci dëkk yépp nag demal États-Unis demal France demal feneen ak feneen yooyu ay débat la à l'Assemblée nationale ay débat la ci public bi da ngay gis sax ay mouvement citoyen yu am doole yoo xam ne dañ naan d'accord wax pour ñu guerre fii gis ngeen guerre Vietnam Amérique dafa amoon ay mouvement citoyen yu am solo dañ naan d'accord ñu guerre Vietnam d'accord ñu guerre Irak d'accord ñu parce que loolu citoyen yi am na ci sañ-sañ waaye benn citoyen amul sañ-sañ wax ci guerre ga ni muy demee loolu
ku ko def yoon war na dal sa kaw. kon suñu mbokk takk der yi militaires yi ñoom waruñoo dugg ci politique, waruñu cee wax comme ñun ñi waruñoo dugg ci lépp lu jëm ci opération militaire. waaye nag alalu réew mi ma dellu baamu ko te toolu doone yëpp di am ci armes yi du militaire yi de ay homme politique, ay ministre, ay civil ñooy profité ci secret défense pour def ay ñoom yoo xam ne ay milliards lañ ci soxla. loolu est-ce que dañ ko war a seetaan ci réew mi? parce que dërëmu Sénégalais yi la jaaykatu caaf bi nekk fii day fay impôt, journaliste bii day fay impôt, maçon bii liggéey day fay impôt, taximan bi day fay impôt. yooyu yëpp ñu dajale yóbbu assemblée def ko ci budget. ñu ne léegi dina am pàcc yoo xam ne kenn amul sañ-sañu saytu ko, lu ci gaay lu neex gaay ñu def ko ci. du loolu mooy démocratie te demeewul noonu ci benn réew démocratie ci àdduna. moo wax nag ni démb suñuy député assemblée nationale am na lu ñu def loo xam ne gulet la ndax pour la première fois ñu imposer débat ci passage au ministre des forces armées laaj ko ay laaj. loolu musul am assemblée. dañ ñoo wax rek non c'est les armées, vote sans débat. bi ministre de l'environnement ñëwit imposé nañ fa débat laaj ko ci 45 milliards yi te déposé nañu pour ubbi commission d'enquête parlementaire ci 45 milliards yi. noonee lañ ko laajee démb ay laaj moom ministre des forces armées bokk na suñ ko laaj mooy le rapport de la gendarmerie waaye tontuwu ci. gaa yi koy xaar plénière ndax xam ngeen commission lu tëju la presse du ñëw kenn du filmer waaye léegi plénière door defe naa le 14 la. kon la ñuy wax dañ koo dugal ci li nga xam ne constitution jox nañu sañ-sañ bi kenn mënu ko tere mooy kopparu réew mi il faut ñu koy saytu. 45 milliards yooyu wax nañu suñuy député nañ ko topp ba mu mat sëp ba ñu xaju xaalis bi ci ban condition lañ ko joxee ki ñu ko jox. est-ce que amoon na référence yi ñu ko war jox contrat bu toll noonu ak fan la dugal xaalis bi loolu nañ ko leeru ba mat sëkk. waaye am na beneen contrat boo xam ne nee nañu journal bi ñuy wax Africa Intelligence ak yeneen journaux te presse nationale bi lu bari yëkkati na ko ci waat nee nañu ñi nga xam ne ñoom la ñu tuddee benn famille bu ñuy wax famille Peretz nga xam ne ay israélien lañu. israélien doom ji tudd Idan Peretz baay ji tudd su ma fàttewul tur bi dina ñëwaat waaye daal ab famille la Gabi Peretz. famille boobu nee nañu am nañu benn contrat ak état Sénégal boo xam ne 300 millions d'euros lañ ci xamagum 300 millions d'euros. loolu soo koy xayma ci CFA jege na 196 milliards de francs CFA kooku koppar la de boo xam ne moom Macky Sall dafa dem lebi waaye comme nee na Sénégal dañoo am problème trésorerie xaalis ñooñu ñoo ko garantir ñoo ko jox caution garantie pour que ñu mun ko lebal xaalis bu ni toll. waaye xaalis ba lebu ko pour tabax ay hôpitaux de te Sénégal yaa ngi bëgg a dee lebu ko pour tabax ay école lebu ko pour régler problème ndox bi wala problème mbëndu Sénégal lebu ko pour defar ay tali yu Sénégal yi mën a daw lebu ko pour defar mbayu Sénégal bi nga xam ne tey suuxe na ba jiw ju baax sax suñu baykat yi mënatuñu koo am engrais mënuñu koo am. lebu ko pour defar càmmu Sénégal bi lebu ko pour jàppale politique industrielle pour que ñu mën a teg réew mi ci yoonu développement lebu ko pour politique boo xam ne dina yombal ndaw ñi ñu am liggéey. waaye xam ngeen ci lan la ko leb xaalis boobu yépp mi ngi ko leb pour dem jënd ay gànnaay yu muy dalee ci askanu Sénégal. xaalis bi mi ngi ko leb
pour dem jëndi ay ngànnaay ndax la ci ëpp boo ngeen xoolee léegi gendarmerie bu dara xewee ak police li ñuy génne jamono Abdoulaye Wade dañ doon wax dragon ñu naan benn dragon la wala ñaar léegi boo demee ba fëngali mi sax di nga fa fekk juróom wala fukki dragon yu ñu fa gaare xaalis bu ñu lépp pour jënd matériel boo xam ne ci waajtaayu ñetteelu candidature nu ñuy def ba dal ci kaw askanu Sénégal damm askanu Sénégal rey askanu Sénégal gaañ askanu Sénégal ci loolu la lebee ci turu Sénégal 196 milliards yoo xam ne ñun ak suñuy setaat dañ koy fay lu doy waar te kenn xamul lan moo ne ci suuf dëgg moo tax ñu ne suñu waa groupe parlementaire dañu waxoon sénégalais ni jox leen ñu majorité assemblée nationale mbir mi soppiku gis nga démb bi ñu ñëwee assemblée suñuy député dañoo njëkk a féliciter armée nationale féliciter jàmbaar yi wax leen ni ñu kontaane ci seen taxawaay te wote budget bi nag budget armée waaye teewul li nga xam ne dañ ko war a leeral nag te li ci ëpp nag ay civil ñooy làq ci secret défense pour def seeni jooki doone waxtaane nañ ko démb loolu mooy position républicaine biñ ñaan sénégalais yi jox leen ñu majorité du woon pour ñëw gàllankoor réew mi ni muy doxee waaye tubaab dafa ne boo jëlee nguur yépp teg ko ci loxo benn nit dong boo moytul salfaañe bi ak jalgati bi dina bëri waaye boo jëlee lenn ci nguur teg ko ci loxo kenn nga jël leneen ci nguur teg ko ci su rawatina nag parce que bu dee da nga jël nguur yépp jox nit majorité mu jiite nga jox ko majorité assemblée te muy buur bu baax boobu dina dox bu baax waaye su dee da nga ko jox fukki at gis ni kii du buur bu baax kooku da doo ko joxati majorité da ngay fexe ba assemblée nationale nga teg ko ci yeneen yoxo ñooñu mun a saytu réew mi donte nag tey ñun amuñu majorité moom amu ko looloo neex ci assemblée nationale bi ndax moom 82 la am ñun ñu am officiellement 80 ak ñaar ñoo xam ne non inscrit lañu ak benn boo xam ne soxi ko na ci ñoom nee na léegi non inscrit la donc boo dajalee non inscrit ak opposition 83 la moom muy 82 moo tax lañ daan def démb ak barki démb mënatuñu ko ñun bi ñu nekk assemblée ñoom leen neex lañ doon def mais fi mu ne nii ña nga mel ni muus mu naan meew ci biir assemblée bi parce que amatuñu majorité moo tax taxawaaye suñu député yi am solo lii nag dañ ko leeral ba mu leer nañ ci def ay commission réclamer nag ñu jox leen contrat yépp ñu teg ci seen bët ba xam li ne ci suuf waaye fi ma bëgg a fële mooy li tax ma dooree foofu rek mooy fi ma bëgg a fële dafa am rapport ak ñooña mooy gis nga sénégalais bu ñu moytuwul léegi dootuñu am patrimoine immobilier état du Sénégal rawatina centre-ville parce que Macky Sall ak ñi ñu àndal ñi ngi daggati li fi nguur yi fi jaaroon yépp bàyyi woon ndax xam ngeen Sénégal bi muy am indépendance dafa am indépendance ak li ñuy wax patrimoine immobilier mooy ci wàllu suuf ak bâtiment dafa bëri loo xam ne tubaab bi muy dem da koo delloo état du Sénégal mooy loo xam ne ñun ñëpp a ko moom muy suuf su bëree bëri te li ci ëpp ay bâtiment ñoo ci nekk fi mu toll nii suuf soosu nag Macky Sall ak ñi mu àndal ñi ngi dagg di joxe rek fan lañ ko jaare parce que loi dafa leer loi dafa ne suuf su nguur moom état du Sénégal explication yi dama bëgg mu leer suuf soo xam ne état du Sénégal moo ko moom rawatina bu dee dafa am ay bâtiment yu ñu ci tabax kenn amul sañ-sañu jaay ko lu dul assemblée nationale yóbbu nga fa ba assemblée nationale voté loi autorisé la ne demal jaay waaye ñoom fan lañ koy jaare dañu teg seen benn deal seen benn technique boo xam ne lu doy waar la li ñu njëkk a def mooy xam ngeen dafa am lu ñuy wax agence de gestion du patrimoine bâti de l'État AGPBE
agence boobu am na décret bu ko créé woon. Décret bi ça datait de 2013 waaye 2018 bi moom président Macky Sall dafa changer décret boobu ne léegi agence boobu am na sañ-sañu di joxe ay baux, c'est-à-dire di signer nit ñi bàyyi ci terrain yi nga xam ne askanu Sénégal moo ko moom. Normalement bàyyi moom lépp dafa waroon jaar direction générale des impôts et domaines rawatina direction des domaines. léegi ñu créé benn agence boo xam ne ci moom lañ ko rattaché. agence boobu léegi moo am sañ-sañu su toogee xool immeuble mu neex ko mu ne immeuble bi dama ciy defal bàyyi Ousmane Sonko bàyyi emphytéotique mooy nu mu tuuti tuuti 18 ans lay doon gën saa bëri 50 ans lay doon. ñu ne léegi foofu lañ koy jaare pour di joxe immeuble yi. loolu mooy acte premier bi nga xam ne def nañ ko 2018 ñu jël benn décret numéro 2018-2129 du 6 décembre 2018 moom la Macky Sall njëkk a jël ndax ñoom suñuy def dañ koy planifier. bi ñu paree loolu nag la ñu commencé di joxe ay baux. yéen ñëpp fàttaliku ngeen yéen journalistes yi junjoon naa ko fii sama benn conférence de presse ma ne leen bindoon naa bi may nekk assemblée nationale le 16 octobre 2020 bindoon naa une question écrite adressée ko gouvernement bi ne leen am na ay immeuble yoo xam ne jël ngeen ko jox ko ay privé te anam yi ngeen ko joxee jaarul yoon. parce que am na ci yoo xam ne sax dañ ko jox ay privé pour 99 ans alors que loi bi dafa ne bail emphytéotique mënul dépasser 50 ans nga joxe ko pour 99 ans may ne loolu fan ngeen ko teg. ma limal leen woon ci immeuble yi nga xam ne joxe nañ ko bokk na ci immeuble bi ñuy wax Brière de Lisse nekk ville ñu xam ville xam nañ ko ñu jox ko Sénégindia pour 99 ans. ñu jëlaat immeuble bi ñuy wax Sénégal Hôtes Invest bi nga xam ne rue Carnot la nekk benn immeuble bu nekk rue Carnot laa bëgg a wax ñu jox ko benn société bu tudd Sénégal Hôtes Invest. ñu jëlaat benn immeuble bu nekk rue Cléber jox ko société bi ñuy tuddee Sénégal Global Solution. ñu jëlaat benn immeuble bu nekk rue Hachimoutal ñu jox ko benn société bu tudd Fleur Sassu. ba ci fi nekkoon direction de l'élevage ñu joxe ko te lii lépp nag jaarul assemblée nationale. te wax naa leen ni loi dafa ne munoo jël immeuble boo xam ne état moo ko moom dem di ko joxe te jaarul assemblée nationale. bi loolu amee nag bindoon naa leen question écrite ñu tontu yoo xam ne daanaka tontuwuñu ci li ma wax nii moo tax ma ne nag comme yàlla may nañu tey doole assemblée nationale. lépp nañ ko jébbal suñuy député ñu ubbiwaat dossier yi parce que alalu réew mi la te dañu nangu ñu sànke ko ni ñu ko bëgg a sànke. am na ci immeuble yooyu yoo xam ne tey ñañu ko jox rasé nañ ko ba ñu ngi fay tabax ay gratte-ciel ay immeuble yu kawe te kenn xamul ci yan anam la. waaye li tax ma wax sànq commencé ko ñi ñu joxoon contrat bi les 196 milliards pour ñu jënd ay armes pour Sénégal li tax ma commencé ko foofu dafa fekk ñooñu dañu am benn société bu tudd AD Immobilier boobu Macky Sall daf leen signer benn décret bi mi ngi nii daf leen signer benn décret daal di jël juróom benn titre foncier yoo xam ne au commandement de la gendarmerie nationale fi mu nekkoon immeuble boobu ci la bokk mu jël juróom benn titre foncier yoo xam ne boo ko dajalee def na 4722 mètres carrés bu yóbboo nga ne 5000 mètres carrés fële ci centre ville mu signer leen daal leen koy jox bail emphytéotique pour 50 ans ñu génnee au commandement de la gendarmerie foofu mu nekkoon
dem luweel ko Almadi daal di jël loolu nga xam ne bâtiment yi fa nekk ëpp na lool de parce que nee nañ ma sax archive bi bâtiment archive foofu la nekk juróom benn titre foncier bu nekk dafa correspondre ak benn bâtiment ñu jël ko jox ko société bu ñu naan AD Immobilier nga xam ne Idan Perez mooy gérant bi daanaka moo ko moom ñu ne defal nañ ko bail emphytéotique pour 50 ans lan mooy anam yi ak li tax ñu jox ko mooy tey ma njëkk a wax ni immeuble boobu soo génnee bâtiment yi soo jëloon rek suuf si assiette bi boo ko doon xayma tey lu mu tuuti tuuti valeur u 7 milliards la parce que yéen ñëpp xam ngeen ni centre ville tey mètre carré bi ci valeur marché bi ñu ngi koy jaay diggante 1,5 million ak 2 millions def leen calcul bi boo jëlee sax 1,5 million nga xam ne moo gën a néew valeur u 7 milliards minimum la ñu jox société boobu te loolu xaymaa bu ñu bâtiment yi fa nekk waaye dañu bind mooy bâtiment yëpp da ko war a raser pour tabax fa benn bâtiment commercial boo xam ne moom moo ko moom nga jox ko ne jox naa la ko bàyyi emphytéotique pour 50 ans waaye weer at bu nekk 5 millions ngay fay comme bàyyi 5 millions soo koy xam ne mooy 416 000 francs par mois lañ ko joxee loolu la ko Macky Sall joxee 416 000 francs par mois lañ ko joxee terrain bu toll noonu mu war faa tabax immeuble boo xam ne immeuble commercial la su wëlbati ko moo xam ay bureau la koy def wala da koy jaay mais moom immeuble bi état du Sénégal moomul immeuble bi musiba weesuwul loolu boo leen laajee suba dinañ leen ne déedéet bàyyi lañ ko fa jox suuf si état du Sénégal moo ko moom bâtiment bi la moom waaye foog ngeen di nit dina dépenser ay milliards et milliards tabax benn bâtiment cib suuf ñu ne ko bâtiment bi yaa ko moom ba pare suuf si du ci topp moo tax seen yëfu tàppale ñuy def boo demee ci contrat bi ñu signé dañu ne moom bu paree tabax rek saa su paree tabax rek am na sañ-sañu dugal li ñuy wax cession définitive mooy am na sañ-sañu bind bi impôt domaine ne leen léegi dama bëgg ngeen jaay ma suuf si te comme tabax na fa valeur ay milliards et milliards waaye impôt domaine dañ koy defal cession définitive bi moo wax sénégalais gis nga cession définitive bu ñu ko doon def xam ngeen barème bi ñaata la wax ñaata lañ koy jaayee mètre carré bu ne su bëree ba bëri 60 000 francs le mètre carré lañ ko koy jaayee parce que barème bi dafa ne soo demee centre ville bu dee ci corniche bi wala booru place de l'indépendance 60 000 la bu dee ci kaw tali yu mag yi 40 000 la waaye bu dee ci biir 30 000 la mètre carré boo jëlee 60 000 sax moom nga xam ne moo gën a kawe xam ngeen lan la koy dikkee 280 millions ci loo xam ne valeur am tey ëpp na 7 milliards lii nag lu doy waar la te defuñu ko ci benn bâtiment defuñu ko ci ñaar defuñu ko ci ñett waaye li gën a yéeme ñu bëgg ci attirer attention sénégalais yi mooy Macky Sall mi ngi dugal léegi biir Sénégal ay réseaux internationaux yoo xam ne réseau yu garaaw la yu dangereux ay trafiquants d'armes ay jaaykatu armes ay yu demee noonu yooyu la commencé loolu la dugal léegi ci Sénégal te ñépp xam ne ni ñooñu fu ñu xas ba toog seen intérêt nekk fa ñoom ay milliards yu ñuy sàmm foofu képp ku jóg ne lii dëppoo ak intérêt Sénégal dama ko bëgg a changer ñu pexeel la yàgg ko gis ci àdduna guléet ci Sénégal nag ci Macky Sall ñu andil ñu xeetu nit yooyu fii biir Sénégal dafay baax dafay jaadu Sénégalais yi xam ko te xam nag Macky Sall li ko mbir mi jaral tey pour continuer toog Sénégal ndax pétrole bi ñu dégg ndax gaz bi ñu dégg ndax suuf si ndax géej gi ak yeneen ak yeneen ak yeneen moo tax fulla gu rëy
rawatina yéen ndawu Sénégal yi bis bu ne ma wax leen ko. gis nga bu ñu amul fulla suñu bopp lii nga xam ne yëkkatiku na te ñépp xam ne lii mooy avenir du Sénégal tegu ci patriotisme ak bëgg sa réew ak ñàkk complexe ak jële fi nger définitivement ak fexe ba alalu réew mi ñu teel ko ci biir réew mi mu jëriñ waa réew mi Macky Sall ak ñi mu àndal jaral na leen lu ne pour tey ñu faagagal lii nag moo ci waxee nii ba noppi xam leen ni yéet nañu lépp nag suñuy député parce que le combat se fera à l'Assemblée nationale te lii mënuñu ko bàyyi mu demee noonu parce que dagg nañu dëkk bi yëpp jox ko ay nit ci alalu réew mi nga xam ne ay centaine de milliards la boo ko dajee woon ñu koy jox ay nit ci njëg yu ñàkk solo yu amul benn fulla bokk na ci li nga xam ne moom la ñu laaj waa ji mooy mu tabaxal leen benn bâtiment de 4 étages biir caserne Samba Diéry Diallo. gis nga suñu commission d'enquête parlementaire bi nga xam ne député yi nañ ko laaj dina wone waa ji lan lay am ci mbir mi ci ay milliards ak Sénégal lan la ci am te di ngeen gis ni ndekete Sénégal amu ci tous boo ko comparé ak waa ji liñ ko jox ci ay milliards. lii de bu ñu ko defaloon homme d'affaires national yéen ñi sax journaliste ku ñu defaloon lii fa ngay jógee nekk milliardaire saa dañuy dem jëli ay nit bitim réew jox leen suñuy mbir ñu am ci ay milliards ñoo xam ndax dañu am lu ñu leen di comp jox leen réew mi nag continuer nekk ci ndóol ak ci ay jafe-jafe mbokk yi lii moo war a nekk suñuy débat fii ci réew diversion yi ñuy def nii ay waxu Masamba ak Mademba waxu picc yoo xam ne dama bëgg askan wi egg benn niveau de maturité boo xam ne lii waral tey jafe-jafe mu xam ko ba kenn dootu ko divertir di ko dugal ci ay waxu caaxaan parce que nag ñoom dafa am loo xam ne ay nañ ci te askan wi il faut mu yow fi définitivement saa suñ ko jàppee ba njëtt ko rek mu créé benn fait divers diw wax na lii diw dem na fii diw jàpp nañ ko fii ñu bàyyi nag li nga xam ne mooy suñu farata nekk ci ay débat yoo xam ne amaluñu njëriñ moo tax bu kenn askan bi bu mu nangu moo bu divertir ko ku ciy seetaan télé sax wala rajo ba ñu dugal la ci débat yoo xam ne amalul réew mi njëriñ changer télé nga dem seetaan fu ñuy waxee jafe-jafe réew parce que foofu lañ ci toll est-ce que askan wi xam nañ ni ñun dañoo bokk ci réew yi gën a ndóol ci àdduna bi ñaar fukki réew ak juróom yi gën a ndóol ci àdduna bi Sénégal nekk na bokk moo ne réew yi nga xam ne tey ñoom ñoo ëpp alal ci àdduna bi boo demee seen i dëkk seen waxtaan yépp seen i télévision seen i rajo mooy naka la ñuy def ba am énergie bu doy naka la ñuy def ba pétrole ñu am pétrole bu doy ak njëg bu yomb naka la ñuy def ba waa réew moo am liggéey naka la ñuy def ba paj mi baax naka la ñuy def ba mbay mi baax mais waxu ñàkk fayda yi ñu nekkee fii doo leen ko gis mukk ñu débat ci loolu réew nag bu la gën a xam farataam moo la gën a développé ay réew ku la gën a xam farataam moo la gën a développé may insister beaucoup ci ndaw ñi parce que dañ leen di divertir ci réseaux sociaux yi ngeen nekk ci wax yu amul benn solo nit bu ñàkk gën a ñàkk solo bu génnee wax ngeen topp ci commentaire nangam lii moo war a nekk seen farata lii moo war a tax ngeen jóg taxaw teew ne duñu nangu ku jaay suñu réew wala ku yàq suñu avenir ñaareel bi nga xam ne nag bëgg naa ko waxtaane mooy mbirum journaliste Pape Alé Niang ndax Macky Sall dafa nekk ci programme am